watina ndongoy Serigne Saliou yi ñu ngi leen siyaaree ñëpp di baal ku nekk di leen jox seen wàccuwaay tey jii nag ñu ngi dalal suñu kilifa suñu xarit ñu koy wax Ousmane Diouf Ousmane kii bi Xelcom bi nan nga ko gisee tey. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di siyaar sama jëwriñ ji ma nekkat ci mbir liggéey bi di ko jox wàccuwaay bu baax di siyaar ñëpp di wax ne Xelcom bi moom sant rek. dañuy santate rek tey gën a bëgg waaw te ñaan ñu teew kay at te leen fi jëf rek sëriñ bi nangul na ko si baaxug sëriñ Saliou Mbacké lii rek naka nga gisee ni ndongo yi bi sëñ Saliou woote ndongo yi ni kenn ku nekk bàyyi iteem ñëw ci sëñ Saliou ngir magal ko loolu nan la def waaw mbég ci rek te xam ne moom sëriñ bi rek a mot a liggéeyal la sëñ Modou Rokhaya waxoon rek laay wax bépp taal bi yaakaar sëñ Tuubaa ca liggéey la ko yaag mbaam yeeyam kon nag noonu sant yàlla ba nga xam ne ni sëriñ bu woo nu mën a wéy si yàlla na nu jékku ndigal nag boobu sëriñ bu wootee nu mën a wéy bu laajee nu mën a joxe ci barke sëriñ Saliou. Modou Rokhaya Gaye. Modou Rokhaya Gaye naka nga gisee Xelcom ren bi ak daaw bi ndax changement am na si wala. waaw changement am na ci de ndax soo xoolee daaw ni tool yi meloon ak niñ ci góorgóorloo ba mu àgg ren ji yaakaar naa sant yàlla la ñuy def bu baax ndax kenn ku ne li nga fi jëlee woon daaw man am nga ko fi ren ndax la nga ñaanoon daaw ginnaaw Sëñ Saliou gis nga ko barke Maam Cheikh Anta ndax ñun ñëpp yàlla nañ yokk rek barke Maam Cheikh Anta barke borom Daaru Salaam ndax ñun ñëpp Sëñ Saliou ñu fi dajale kenn ku ne li nga ñaanoon daaw ba am ko loo fi ñaanaat fii ren it da nga koy amaat déwén incha allahu rabbi waaw ndax si mu roqee dañu woon ni ñun ndaw yi Serigne Touba ku ci liggéeyal Serigne Touba ëllëg yomal xiyaam doo ko réccu léegi nag comme que Sëñ Saliou woo nañu ba ñuy liggéeyal Serigne Touba kon loolu sant yàlla gu wér lañ ciy jublu ndax ñun ndaw yi Maam Cheikh Anta liggéey rek la ñu xam kon Sëñ Saliou suñu fi woowee ñu ñëw di liggéeyal Serigne Touba loolu dañoo war ndax ay murid lañ doon gone nag teewut nga mën a doon liggéeykat ndax kat soo xoolee ni mu meloon daaw ak ren ni mu mel changement am na ci bu baax ndax kenn ku ni kattan nga amoon daaw daa gën a yokku tey saa soo fi ñëwee rek lu bees ngay indi yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Maam Cheikh Anta barke Cheikh Saliou Mbacké mi ñu fi dajale kenn ku ni li nga ñaan ci li nga bëgg yàlla na la ko Sëñ Saliou defal ci barke Maam Cheikh Anta barke borom gaawal yàlla am nañ ci mbégte bu rëy ndax ni ñu ko bëgg woon ñu ngi koy defe noonu am nañu kontaan bu baax noo gisee Cheikh Saliou Mbacké amul morom kenn la du nag sama turandoo moom ci PM laa bokk ndax Saliou la tudd dëgg la kon moom am na ko kontaan bu baax a baax dëgg la ndax Sëñ Saliou bu toll ni Sëñ Saliou buy def lii moom wax dëgg la nga tudd Saliou war nga am kontaan am nañ kontaan bu baax dëgg la yàlla na ko yàlla yokk leeram amiin yaa rabbal aalamiin amiin kontaan na noo gisee nag ki fi toogal Serigne Saliou tey ci xalifa gi mot ko rek mën ko waaw mot ko rek te mën ko waaw kontaan na ko wax yàlla mot na ko mën na ko jërëjëf Mbacké Balaye jërëjëf ndondol boori Seeseen baari ndondol waaw baari ndondol ca boori Seeseen ca nangal ba non baari mooy booru baari moom baari ndondol foo ko wax kay xam na ko waaw noo gisee wàccaayu Xelcom bi wàccaayu Xelcom moom kontaan rek lañ ci am ndax Xelcom moom ku yàlla baaxe ba nga teg ci sa tànk war nga sant bu baax barki rasulullah normalement lii moom ku yàlla baaxe ba nga taxaw fi rek war nga gën a sant yàlla bu baax ñoo ngi ñaan yàlla nag def ko ay at yu bare bari amiin waay bañ yàlla may ñu wér may ñu kattan boo xam ne chaque année bu jotatee rek ñu mën cee taxaw waa te kontaan nañ ci baax sant nañu suñu jawrin suñ Modou Tine ak suñ Cheikh mi suñu sëriñ itam wax dëgg nga xam ne ndigal bu mu woote rek moom wax dëgg liggéeyal suñ Touba rek la ci jublu la ci taxaw kon ñu ngi koy sant mu yàgg suñu kanam lool to ànd ak wér ñu ngi koy sant bu baax mu yàgg suñu kanam to ànd ak wér wax kontaan nañ bu baax a baax suñu ñëw bi Xelcom daal wax dëgg rëccu wuñu ko moom barikalla jërëjëf barikalla Mbaye ñu ngi lay siyaar bu baax anu kasaalika alhamdulilah tey nag di ci Xelcom daaw bi ak bu ren bi waaw aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe moo leen di nuyu di leen nuyoo fii ci Xelkom ci Daaru Salaam muy daara ji nga xam ne moom la Serigne Saliou tuddee Daaru Salaam. Xelkom nag dafa doon béréb boo xam ne béréb bu muccukaay la waaye liggéeyal ci say maam liggéeyal ci say maamaat waaye liggéeyal ci say njaboot liggéeyal ci say set ba koy mujj a gane àdduna képp koo xam ne boog ngaa liggéey boo xam ne dana yaatu ba yeggi ci ñoom boo yeboo ñëw fii ci Xelkom ndax Xelkom mbir la moo xam ne suñu borom moo ko dimbalee Serigne Touba dimbalee ko Serigne Saliou Mbacké mu doon loo xam ne nag mboolem taalibe yëpp a ko bokk waaye mboolem jullit yëpp a ko bokk waaye mboolem bindeef yi yëpp ñoo ko bokk ndax kat fii ci Xelkom nekkul ni murit yi doo nga fiy ñëw waaye murit yi dañ fiy ñëw Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen mboolem rek képp koo xam ne jullit nga yaa ngi ñëw fii waaye ñi nga xam ne sax maanaam nekkuñu ay jullit sax am na ñoo xam ne dañuy ñëw barkeelu si fii ci liggéey yëpp Xelkom bi mu liggéey boo xam ne liggéey la boo xam ne saw ñàq ngay tuur loolu nag yaakaar naa dara gën koo lew ci ab liggéey kon nag yaakaar naa ne nit ñi bëgg nañu Xelkom bëgg koo xam ne maanaam at mu ñëw at may dellusiwaat dina gàcceel at ya weesu yëpp ndax yaakaar naa ne ku xool gis di nga gis ne ñu ngi waxoon ne woote bi maanaam ñu fanaan si alxames mooy départ bi waaye wax nañ ba samedi waaye fii may wax ak yow nii tey ajjuma ji xoolal waxtu wi laata une heure di jot yëggale nañu fi mboolem liggéey bi ba jël mboolem dugub ji indi ko lipat ko ba dajale ko beneen jiw kon loolu yaakaar naa ne Pastef la yaakaar naa ne bëgguñu bogg itam Xelkom la waaye nag xam gu ñu xam njëriñ yi la donte sax njëriñ yëpp sax maanaam xamuñu ko dégg-dégg fa ñu koy xam ji du fii kon yal nañu saa borom gën a dimbali waaye ñu ñaanal Serigne Saliou Mbacké yal nañu ko saa borom doolee defal tawfiix ca fa mu nekk ak waajuram ñi te di njabootam gi ak mboolem rek waa kër Serigne Touba ñëpp waaye ak mboolem jullit yi waaye di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo toogaayu Serigne Saliou Mbacké mette ko sekk dimbalunu bu baax a baax ba nga xam ne lépp loo xam ne noo ngi ko doon am ci Serigne Saliou dara manqué wu ci noo ngi koy am day dolli ko waat kon noo ngi koy ñaanal muy dolli fay yàgg di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou saa borom dolli ko fay yàggal ci Pastefam ba ak yéene gu mu yéene ummati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye bindeef yëpp muy yéene gi mu leen yéene jàmm kon noo ngi ñaan mu gën fee yàgg ci saa borom gën koo taxaw aar ko zahiran wa baatinan di ñaanal nag Serigne Cheikh Anta Mbacké ibnu Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbacké ci taxawaay yii nga xam ne moom it am na ko ci Daaru Salaam waaye ci mboolem njabootu Serigne Touba gi te àndante ko ak mboolem ay kilifaam waaye àndante ko it ak mboolem ni mu yëlif ñëpp kon noo ngi koy ñaanal moom it saa borom dolli ko fay yàggal dolli ak wéram ci barke Cheikh Ahmadoul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi lay siyaar bu baax. ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. tey jii nan nga gis ban gis-gis nga gisee bi sëñ Saliou wootee ku nekk bàyyi ay iteem ñëw ci bés bi. di la xamal ne di ñaanal Cheikh Saliou rek yàlla nañ yàlla yokkal ay leeram te yàlla taas ñu ci barkeem tey ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér te xam ne lii lépp suñu njariñ la. lii lépp daal suñu njariñ la ñoo ngi ñaanal njabootu Seexul Xaddim gi ñëpp yàlla nañ fi yàgg te wér lool te ànd ak wér ak wérle bañ di ko teewe ay at ci barke Cheikh Saliou di ñaanal sëñ Saliou yàlla yokk ay leeram te xam ne ñun la doon liggéeyal lii lépp. waaw salaamaaleykum. Modou Rokhaya. ñu jaay Modou Rokhaya. ñu ngi lay siyaar bu baax. dañ lay wax nag tey jii bi sëñ Saliou woote. ndongo yëpp ñëpp ku nekk bàyyi ëtteem. ñëw ci liggéey forlu bi ñu ci jox ak Pastef bi yow nan nga ko gisee. waaw loolu dañ ciy sant yàlla bu baax di ñaanal Serigne Saliou ca àjjana ñoom nekk saa borom gën koo yokk ak mboolem jullit mu fa bàkk waaye cëwriñ li nga woote fii li nga indi télévision bi am na ci mbégte am na ci kontaan ndax toolu Serigne Saliou bi rawatina liggéey bi nga xam ne dafa jaarale ci jëwrinam di Serigne Cheikh Saliou wàcc ci maam Cheikh Anta Mbacké ibnu Serigne Modou Rokhaya wax dëgg yàlla xol yi dañoo sedd guy waaye xol yi dañoo tooy ndax Serigne Saliou gëmën nañ leen dimbale jaam yi moo taxoon mu wàcc ci àddina sun borom nag dimbale na jaam it gëm nañ ko te nangu nañ ko liggéey nañ fi liggéey bu Pastef boo xam ne wax dëgg yàlla xol yi yëpp sedd nañ ci xel it dal nañ ci ndax Serigne Saliou moom sikkuwul na dimbale jaam yi taxoon muy gor Xelkom kon bu yàlla dogalee nag mu woote bu mel nii mboolem jullit yeeg taalibe bi yëpp woy si fii ci Touba Xelkom mel na ni tey képp koo xam ne teg nga sa tànk ci Touba Xelkom bii mel na ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xare Badar ca nga bokk kon yoolu yàlla nañ ci saa borom defal xol yi dal nañ xol yi gën nañoo sedd
ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh am Serigne Saliou mu yàgg koy woote ñu yàgg koy woote si waaye Serigne Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne moom la teg ci liggéey bi jawriñu liggéey bi itam mu yàgg koy woote ñu yàgg ko fay fekk si ak mboolem taalibe yi nga xam ne ak cheikh si nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Modou Rokhaya ñu ngi ñaanal jawriñ yi di ñaanal dongo yi di ñaanal Serigne si nga xam ne ay rakkam lañ ànd ak moom ci liggéey bi saa borom yokk seen fan ñu def ko déwén yu bëree ci barkeb Seyxul Xaddim Serigne Modou Rokhaya teen baari ndondal moo leen doon nuyu di leen jaar bu baax a baax jërëjëf. ñu ngi dellu siyaar bu baax quoi. tur bi nan la. Modou Lo. Modou Ndour ñu ngi lay siyaar bu baax ñu ngi lay xamal Xelcom bi ban gis-gis nga si am bi Sëñ Saliou wootee ku nekk bàyyi ay itam yëpp ñëw si. waaw xanaa di santaat yàlla bu baax rek julli ci Yonent bi di santaat bu baax Serigne Saliou di jaajëfalaat bu baax Serigne Saliou di ñaanal Serigne Mountakha yàggu kiimaan Serigne Amdi Mudu Mbène ñoom ñu koy ñaanal yàggu kiimaan doole Cheikh Rafal waaw xam naa gis-gis mooy namm teefuk Serigne Saliou rek ci dimbali ñu moom moo waral woote bi ndax ku gis mbooloo mi ak niñ ko wuysee dina wane ne Serigne Saliou moom dafa daj jamono dafa dajit xolu ndaw ñi te dafa gañe xolu ndaw ñi waaye nam mu ñoo dimbali it moom moo waral woote bi ak wuy si gi waaw. ñu ngi lay kii benn gis-gis ngay am bi Sëñ Saliou wootee Xelcom bi xam nga samedi la woon. léegi ndongoy Pastef bu ñu si def ba teel si ko woyu ba métal liggéey bi yëpp loolu lan nga si sànni si kaw. waaw dafa mel ne léegi rek ñu ngi koy waxtaanee ñu ne ñu ngi jàpp ne wala ñuy xalaat ne dinañ dem ba ab woote dinañ dem ba jàpp ne du ci am maanaam murid yu dajaloo rek am pas-pas dañuy ñëw rek nekk ci xañ na ñu matal ko ñibbi wala bu ñu sonnee dem ñeneen ñëw nekk ci waaw ndax da ngay gis ne mbooloo mi ni ñu wuysee rek nga xam ne xajuñu sax ci liggéey bi waaye loolu yëpp it nag ñu ngi koy santatee yàlla rek ndax nam ñoo dimbali ak nam defar ak nam ndaw ñi ñaqal sëriñ bi ci at mi même bu dee benn yoon boo xamante ne da lay wér na jëf ji moom Serigne Touba nungu na ko suñu borom nungu na ko yonent bi nungu na ko loolu moo waral woote bi ak wuy si bi waaw ñi ci jaajëfal ñëpp nag waaw. Xelcom bi ban jàngat nga si am ban gis-gis nga am Xelcom daaw bi ak bu ren bi. xanaa tawfeexu Serigne bi rek ndax nee na Serigne bi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am loolu feeñ na si jëmmi Xelcom ji ndax ko gis daaw. ni mu dem a gis ne ren ni mu dem rek nga xam ne am na bi yokk bu bëree bëri ndax daaw mën na ne ñaari fan la liggéey bi ndax ajuma ba nu ñëwee fekk nañu fi liggéey bi samedi ji daanaka ba nu xëyee dañoo xëy di dajale dugub bi mais ren daanaka bi nga ñëwee ajuma ji wax pour nga gis dugub problème la kon nga xam ne yokkute am na si bu baax a baax te lépp daanaka murit yi moom ñoo xar rek ndax woote bi tey jii la woon waaw kon loolu lépp xarteeg murit gi la rek mais loolu lépp ak yokkute la rek waaw.